Daara Alhima ngeen gis loolu dinaa dégg ngeen laajte ñaata MQ9 moom lañu moom la waa Yaman daaneel taarix baa ngi noonu affaire bi moom mi ngi noonu rek bu soobee yàlla ñeenti avion yi da ci li ma sa yàlla lépp ñeenti avion yi ci bi nga xamee ne Amérique ak Arabie Saoudite seen coalition ba def ci Yaman moo ñu ko waddaloon kon yaa ngi si ba ca booba la ñeent rek lañu waddaloon boobu kon léegi xam dañuy xam yokkaat nañ seen doole ba tax te booba juróomi at xeex nañ ko ci li misaal mu percé bi nga xam ni ñu Yaman mi ngi ko def laay bëgg jàngale foofu ñu bàyyi ci xel bu baax waaw xam nga 11 lañu wax li lañu wax sax 15 lañu wax ne ci MQ9 la moom lañu waddal ñu wane ne coalition bi Arabie Saoudite ko def ànd ko Imaaraat Amérique di leen jàppale ñu xeex juróomi at ak Yaman mënuluñ ko dara Yaman boobu kon damay doolum ñëw na te ginnaaw bi Iran jàppale ci la mën dara te booba ñeenti MQ9 la waddal waaw waaye léegi xool bi tàmbalee jàppale bande Gaza léegi ci nga xam mi waaj a at nii 11 waddal na ko yoo xam ci xeex bii rek la am ci la am 11 kon mi tegtale mooy mi ngi gën a percé bu baax a baax double teen li mënoon waaw 11 la defoon ci benn at juróomi at yëpp ñeent la waddal kon ñu bàyyi fee xel ne kon mu xaawam bi mi ngi def lu am solo ñi jàkkaarloo moo xam nañ loolu bu ci ne tamit MQ9 bu ñu waddal bu ne fañ ko waddalee ak bis bañ ko waddalee lépp mi ngi noonu ngeen gis ko waaw gis nga ko 2023 beeg 2017 wala tàmbali woon waaw le premier novembre le premier octobre sax la woon 2017 le premier octobre mooy bi njëkk le premier octobre gis nga ko le premier 10 2017 gis nga bi ci toppaat le 6 juin yaakaar 2019 nga topp ko noonu bi desaan le 20 juillet 2019 muy ñett yi bi toppaat le 23 mars 2021 kon ñeent yooyu mooy tegtal la ba ñu nekkee ci xeex bee ak coalition bee la c'est 2017 2018 2019 2020 2021 lépp ñu ngi koy xeex ak coalition Arabie Saoudite waaw te gisoo loolu lépp ñeent lañ mën a waddal waaw léegi nag seetlu leen nag fukk benn yi des waaw léegi loolu jàngal boobu ñoom américain xam nañ ko Arabie Saoudite xam nañ ko Arabie Saoudite moom nee na ma jamono Yaman moom yow mën na yow mu ñëw ñàkk neexoo nañ suñ gudd na raaj jàmm bi Amérique bi mer Russe bi door day départ la waxoon day am ab coalition boo xam da ko bëgg sos boo xam fukki réew ñett la sax waaye dafa am ñaari réew arab yoo xam dañu bokk nañ waaye duñu wax seen tur waaye loola ab coalition la boo xam ne taxaalufun wulida mayitan ab coalition boo daa judd dee taxaalufun wulida mayitan waaw dafa judd daal dee te coalition bu ba tey existe wul te Amérique moom loolu dafa bëggoon mooy xeex bi muy xeex ànd ci ñu taxal ñeneen Arabie Saoudite moom ku muy caa bokk Égypte du ci bokk Jordan du ci bokk ndax li ko war a mooy dañoo gis benn intérêt Arabie Saoudite wane ne kii Amérique wane ne mer Russe bi kat ni ko Yaman def nii pour day bloqué économie mondiale bi kon nag léegi dañoo war a taxaw jàkkaarloo moom gars yi tam nañoo yeew ne ko ñun duñ def loolu ndax li ko war a mooy Yaman nee na moom amut ak mondial bi adduna bi benn problème Israël am problème xam nga loolu point stratégique boobu lu am solo la boobu coalition bi faatu Yaman daal ne moom ku mën a jaar baax na koo mën a doon rek rombal foofu jàll waaye ku jógee Israël wala nga jëm fa ma def sa wajur wu jigéen lu bon a bon a bon waaw ma def sa wajur lu bon a bon waaw loolu la Yaman wax waaw léegi ba mu defee noonu nag kon coalition bi yàqu na ñu dem ba ci yàgg Yaman yokkaat ci xar mi kawar waaw wane ne léegi waxatuma ci Israël rek waaye képp comme ànd nga Amérique wala Angleterre ci ñooñu noonu rek yaa ngi dégg waxutuma loolu waxutuma Israël yëpp waaye bépp bato boo xam ne nii jaarati nga fa rek dama laaj man ba xam man maa lay wax ne jàll wala déet ak koo mën a doon nag sëñ bi loolu mooy tur bi xam wallahi waaye dina mastaratu mii noonu waaye dina mastaratu alxuraan la li si di wax dama koy dëggal waaye dina mastaratu min quwwatin waaw hypersonique balistique nucléaire atomique ak xumbala nawawiya xumbala zarriya yëpp nga wut ko léegi nag booba Yaman waxutul naan kii ak kii ku fi mën a jaar nee ma tàllal ma loxo nee ma bàyyi wala lu ko may dama def loolu si wàllu jigéen loolu bon a bon ñëpp di ko def koo defut mu def loolu bon a bon loolu doon lam solo léegi ñu départ ci loolu 2023 bi ñëw le 8 novembre la njëkk a wàcc benn MQ9 waaw ca biir Méditerranée bi waaw
waaw ñu demaat de kii nu mu tuddati 2024 bi ñëw xam nga 2023 bi kon loolu la fi def lii desaat yëpp 2024 2024 bi jeexagul 10 yi desaat yëpp 2024 bi la 2000 kii bi 2023 bi benn la wàcce yaa ngi dégg waaye nag 10 yi desaat yëpp ci 2024 bi la ko def kon kooku xanaa wax yàlla mi ngi percé mi ngi def effort ñu bàyyi xel loolu ah yi desaat yëpp kon daal moom jërëjëf sax may wax naan ci dara yooyu waaye li am solo mooy ñu bàyyi xel ne ah ñu bàyyi xel ne wa katabnaa alayhim fiihaa anna nafsa bin nafsi gassa gassa mooy anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni mooy gassa gassa wal anfa bil anfi mooy gassa gassa wal usna bil usni mooy gassa gassa wa sinna bi sinni mooy gassa gassa waaw boo juróom xisaasan ba tey ba ma ko rukkee ma rukkee la ko ba ma dëbëjee ma dëbëj la ko képp ba ma gëjee ma xuri la ba ma xuree ma mooy li am solo mooy alxuraan dañoo tegal wane ne wala ko fi xisaas xayaatu fayantoo day war a dund ko neex waaw wa in aaqabtum fa aaqibu misla maa uqibtum bi loolu sax bu dee loolu ba ñu ko bàyyi damay wane rek ne mbir moom buñ la defee nangam rek buñ la gëjee gëjal waaye nag di wane ne ay kii yëpp li am solo mooy imaan gis nga li Yaman dafa ko si néew doon ak kuréel bu ndaw ñooñu xaw a wër Israël ko si néew fi ko imaan ga fa nekk islam gi ñuy wax ihsaan gi ñuy wax mi ngi ñoom loolu boobaa Israël du lii fii ñu wax suñu fees tey daal waaye comme nag ak nifaaq nag mooy li sonal lislaam xëy ko sonal te lislaam gisuma fu ñu am na solution daal pour nifaaq fi ñu koy traité sama xam-xam daa gàtt nag waaye nag ku ñu xam ku ne rek bëgg dem ba de maa ngi taxaw di ko laaj ci biir daara ji pour nifaaq nan la yéen lislaam lan la wax ne moo ne ko mën a traité ba xam ko ak nan la koy saafara daal man ma xamu ko waaw waaw te nag wa mina naas man yaquulu aamanna billaahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bi mu'miniin loolu moom moo ko bëri nit ñi waaw wa mina naas la wax de wa mina mu'miniin ak wa mina muslimiin de wa mina naas la ay nit la ndax boo nee mu'min noonu rek kon génn nga ci naas sette nga ci istisna am na ci wa mina naas la wax waaw yuxaadi'uuna llaaha wallaziina aamanuu dañu ne xam te yàlla ak gaa yi gëm waaye maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun ñoom xamuñ ko ñooñu loolu nag moo am ci lislaam bi sonal leen lool moo tax ñi nga xam ne ñooy ay mu'minoon muslimoon muhsinoon yooyu nekk ca Moyen-Orient tey defar faire face muwaajaha def mujaabaha nga def di gatsa gatsa ñooñu ay jullit dëgg lañ waaw ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan man ci sama gëm-gëm waaw ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan ñooñu moom ay jullit dëgg lañ ci sama gëm-gëm ndax na lañ def ak ñëw di aar ay muqaddasaat muslimiin yooyu loolu mooy mbir mi kon daal nañ delluwaat ci hypersonique yi hypersonique moom comme que amagut défense manzuumatu difaa al-jawi amagu ca loolu kay baax na loo xam ne bu départ fii Yaman mat 2000 kilomètres yoo xam ni manqué na wala teg tuuti jugee Yaman dem Israël def fa ab toj yàq fa lu bëri loo xam ñoom ba tey ji nanguguñ ko wax waaye dana feeñ def ko ci ay 11 minutes 12 minutes ci 2000 kilomètres waaye bu dee Arabie Saoudi wala lu mel ne kii Égypte wala Jordan googu nga xam yor nañ épices wala yor nañ ko wala dem seen diggante matul 200 kilomètres wala 100 kilomètres ñooñu bu ñu defoon loolu luy xew nañ bàyyi caaxaan baaxut waaye li am solo rek mooy li may jàngat fii ngeen bàyyi xel baax mooy 15 avion MQ-9 lañ daaneel alhamdulilah yal na yàlla xeeb doole maa ngi jégalu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw daara ji maa ngi siyaar baax xam naa xaw naa guddi sax di siyaare ñi ci kii bi suñu Cheikh Mariam ak sëriñ Moustapha suñu Mbàkke Lo ñëpp lii sax duggoon daf ci ginnaaw ba suñ Mahamadul Habib Gueye leeraloon na ko leeral am solo ci jamono ñu jàppee xawoon na génn tey yéen nekkoon ci ay nutuuti léegi nekk foo xam ne moom doo mën a wakaal daal ngeen xam ko noonu bu ngeen gisee ñu dugal texte rek liiruñ ko rek da fekk boobaa am nañu ne daara ñu wax mën nañ koo liir ndax texte mu dugal ko yomb na liir ko tamit jëfewu fi moo tax ku ko liir rek moo ñun ñu liir ko benn la loolu rek la léegi da ngay nekk foo xam ne coow la ak léeg-léeg situation mën lu permettre nga mën di wax texte bi noonu li may jublu ci dugalaat ko mooy dafa am lu may préciser ci kaw rek suñu Mouhamadou Habib demee bi ñu koy leeraloon na ko li ci suufa yooyu waaye la ca kaw ne dañ na la Masjid Aqsa jëmum mi ngi ci xolub danse dëgg mi ngi ci ay danse yoo xam mës am yoo xam ne Masjid Aqsa mi jàmmaarloo moom waaw ci jamono ji nga xam ne mooy weeru octobre yi ñu war a dugg ndax feet yi ci weeru octobre ci biir kii ndulalti yi israéliens yi dafa bëri lool mooy li ci kaw ni ma loolu laay wax
kon nag comme weeru octobre bi dafa tàmbali nii ci guddi gi nga xam ne temps fii nii dugg nañ ci tey muy weer woo xam ne Israël du ko fàtte ndax yaakaar naa ne geram baag arab yi yaakaar naa ne le 6 octobre la woon 1960 kii 67 xaw ma 63 xaw ma waaw damay fàtte date waaye yooyu ñaare benn la ci waaw octobre bi tamit da ciy bëri ay feet lool le 7 octobre tamit yaakaar naa ne ñoom sax keroog boobu wutaloo nañ ko bis wutaloo nañ ko tur wane ne mooy ayomul aswad la journée noire lañ ko tuddee ñoom bis bu ñu ko la ci ñoom si fi ñu bis boo xam ne nii mosuñu dund bu ni mel kon comme dañoo dund octobre nag dafa doon lu am solo loo xam ne dafa bàyyi xel baax ndax le 3 octobre mooy première suur ci atum Hibra mooy atum israélien yi mooy le 3 muy alxames bi ñu jëm kon mooy le premier seen weer seen at le premier kon weer wi day bëri ay feet ci ñoom le 6 octobre nag boobu yi bisu woor la ci ñoom le 12 le 3 le 12 boobu bisu tuub waaw bisu tuub ñu noonu daal le 13 octobre tamit nekk xiitu xofraan mooy gis boo xam ne dañuy jégalu yàlla waxuma kenn jégalu yéen toon kenn mën leen ko jégal ak li ñuy wax le 23 le 17 lépp lu ci ne xiitu xaras le 24 octobre tamit xiitu forxatu tawraat mbégteem tawreet loolu laal lañ ko tuddee wala 25 octobre tamit ci lañ bëgg fàttalikoo première fàttali goo xam ñu ko fàttali 7 octobre mooy daal ay feet la ci ñoom ba jeex tàkk boo gisee date bi ñu jël nii bëgg songu kii yëpp dañuy bëgg tàmbali ko bala ñu àgg ci seen feet yooyu man nag may ñaan waa daara jëpp nag ñëpp daal ku ci ne daal wax dëgg yàlla na nga jël sa kurus ñaan nu mu tuddati sax sóoratu fiil yi fukki yoon ak benn ku ko mën a jàng sóoratu fiil ñaan daal talaata ji nga xam ne ci lañ fas dugg ci lii ñu dugg ñu bëgg a songu limaa gi muy guddi gi nga xam song am na ñu def na nekk talaata ndeer ñoom daal ñi fàttali ko talaata ndeer daal nañ talaata ji ni ñu fàttali ko 7 octobre tamit nañ ko fàttali ko le 1er octobre waaw mu doon daal lu dans ñoom loo xam ne métti la doon waaw li ñuy fàttali ko daal na doon defet bi nga xam defet nañ ko keroog la 7 li defet bi ñu fàttali ko ëllëg tamit ndema comme le 7 moom yéen yomb aswad la nañ xool nag suba moom muy weer octobre bi ñu ut ci bis boo xam ne yomb aswad la doon la journée rouge comme yomb aswad am na moom nañ ko toppoo noonu rek yomb ab yar sax mënut a am waaye yomb aswad ko am na moom yomb ahmar na am xonq ci yi dara ji bëri tuur ci israélien yi te loolu jëfut yàlla ndax ñun kat am nañ gànnaay adduha usilahul mu'min ñu gànnaay jullit moom mooy ñaan tey ñaan mën na lu ne udduxoo ne aslim lakum buñ fàttali ko nañ fàttali ko loolu man sama xel du ñàkk a dal mukk ndax Israël lii mu nekk mos cee jóg man sax su ma koy wax te yaakaar naa chroniqueur yi fi dugg yu bëri bëri lañu wax lii mu nekk nii mos cee jóg du jaay ne day mel lu bees tàqal lii xew ni déedéet circonstances yi muy amee ak jamono ji muy amee rek mooy tax waaye ñi nekk nii ak politique bi ñu mën a mosuñ cee jóg depuis 1948 ba tey ñi nekk ci ay mii te teewul jullit yaa ngi dund foofee Masjid Aqsa ak doonte foofu moom naka jëkk conflit moom masa am naka jëkk xam nga te xëccoo boo nekk bëri lool Iran xëccoo bi nga xëcc waxoon naa ci ay vocal yi yàlla waaye daal man daal may ñaan daal mooy na ko ñëpp ñaan daal mooy daal suba daal na nekk traité ndeer ñoom rek wala bu traité bi jeexiwaat moom daal li am solo mooy lii ñuy dugg nii daal yàlla mu ci am ndam ndax yahud moom ko xam seenu bon yàlla ne dama leen rëbb ba jaan naa xuloo mu xaasiya xam nga xol boobu moom bu ñu ko waxee mooy xol boo xam ne dañu ko kas ki nga xam ni te bañ koy kas ak lënd ma ne ci biir dara ci toq leer ndax képp koo xam mën ngaa xool nañ def bande dégâts ci yàq-yàq wala tax sax fi la mufsidina wa ana musrifina hum ashabun naar te Firawna ñoo bokk way na Firawna la xaalin fi la way na min musrifina aaya yooyu yaakaar naa wax naa ko ba tey ak alxuraan ne wala tafsido fi la bari islahiya comme ñoom li alxuraan wax dara lañ ci respecté comme ñoom mënuñ leen respecté li ci toppaat tamit bu ñu waxee Iran lu bëree bëri ak ñi mu àndal di leen jëm baaraami tuuma yu bëri dégg dañu bàyyi xel waaye ci xel mu gàtt ak xel moo xam ne muñ maa nangu la mooy lii dal Hizbullah koy la ma dal infiltration moom ku ci mën dara ak nifaaq man kay laajoon naa fi gars yi laaj boobu ba day digg tontu gomit mooy nifaaq jàngoro nifaaq wala am naa feeq daal lan mooy ban solution la ci l'islam indi ban solution la l'islam indi nifaaq nii lañ koy saafara wala nii lañ koy xamee waaw man xaw ma ko te nag infiltration bi am ay nifaaq moo tax nag
yooyu ñu wax naan dañuy def erreur rek ay naam yëpp waaw ndax ku ma sa faat ñu def erreur dañuy wax waaye nag loolu du kii ndax yow ko xam ne laa yoole wala ñu defal tëgal ay pexe ah ok moom daanaka pexe du am te ñu bàyyi xel ne yahood yi ak nasaraan yi moom alxuraan waxoon nañ ñoo ñan lan walantar daa la wax alxuraan ne walantaraa duñ d'accord ñoom al yahud wala nasara duñ d'accord mukk la walan la wax wala bu leen d'accord rek mu jeex waaye walantar daa la wax yow sallallahu alayhi wa sallam walantar daa ko wala nasara la tax duñ d'accord yow mu ne xatat tabi mi la taw kon nag du d'accord ñoom mooy koy mbir mi nii la mën a demee ah loolu la te yàlla boo nee waxee mu suuf ñëpp men mbedd waaye moo ko neexut dama ne walantar daa ko wala nasara xatat tabi mi la taw doo mën a d'accord ñoom mukk da bàyyi sa diine fekk si leen te yow mënoo bàyyi sa diine fekk si leen mooy du ngeen d'accord kon nag li am solo mooy jullit yi moom ñoo taxaw di kii rek te fi lii xew ni ñaar dañoo am xam-xam ak naam lépp wet naa ko ba tàyyi ëpp nit ñi xam-xam ay nit ñu néew doole leen jàkkaarloo ba adduna bépp moom den jàppale waaw kon nag loolu nañ ci bàyyi xel baax waaye daal suba daal lii laay xoolee seen nu mu tudd sax surtout fiil daal bëgg naa ko ne jàng fukki yoon ak benn ñaanal Israël ak ñi leen jàppale ñëpp yàlla toroxal leen ndax ñun nag am nañ ngànnaay waaw fa inni xaribun ujibu da'wata daa'i izaa da'aani adduhaa silaahul mu'min kon nag maa ngi jégalu ñëpp ci octobre bi xam ñu ngi ko ci duggee ko talaata mu nekk yàlla nekk talaata ndeer ci ñoom rek natoon yow ban moom rek doomi xaraam jooju ñu ma àndal mboram googu américain yeeg doomi xaraam yi yëpp ñu àndal rek yàlla toroxal mais tot ndax yàlla toroxal na ay force yu bëri ci àddina bi ay force yu amoon doole Salaahuddin Ayyubi mi ñuy wax rek du woon mag waaye yaakaar naa ne responsabilité mi jëloon de kenn wuru cee naa ko de wax dëgg yàlla te moom bi muy faatu du doon mag sax juróom fukki at yi teg tuuti la amoon te fii turam baa ngi rëy yaakaar naa Palestine boo demee mbedd yu mag gën a mag yaakaar naa mu ngi ko tuddee waaw Saarihu Salaahuddin al-Ayyubi te ñëpp xam turam Ibnu Kasir sax yaakaar naa mi ngi tudd ci Al-Bidaaya wa Nihaaya yaakaar naa mi ngi tudd ci ay histoire am dara muy ni ko jàmbaare koo xam boo déggee da yaakaar ak góor gu màggat la woon te fekk bi muy jógee fii sax du woon mag daanaka yaakaar naa juróom fukki at yi li teg bëriwut ay juróom ak yooyu du ko sori kon nag li am solo islam yàgg naa am ay jàmbaar waaw lislaam yàgg naa am ay jàmbaar lislaam yàgg naa nuru ku dem ba lompañ door jugaat waaw ndax lislaam moom ay xeeti ay bis ak i tisbaar takkusaan timis ak i gee ay bis ak i weer jàgg na ko dund waaw te loolu moom buñ naagu mukk man moom du ma naagu dama yaakaar rek mukk su Israël ak toroxal moom fa muy ñëwee muy kii waaw ak toroxal ndax nit nag yàlla ba doon toroxal dëgg da bàyyi doo gën a kawe sa caay-caay rek moom booy daanu torox di gën a ñëw waaw loolu moom mooy leer kon nag suñu jàmbaar yooyu nga xam ne ñooy jàmbaar islam yooyu muy Hezbollah ak Hamas ak Houthi yooyu nekk foofu yëpp yàlla na yàlla jàppale dimbali leen defal leen ndam yaatoo yaatu ba ko Sëriñ Saliou jërëjëf